ñàkk sécurité ñàkk kaaraange dëgg. Sëñ Fàllu Mbàkke da daan wax ni ndaw bu faatoo te ñu fekkuñu si ndigg la dara faatul daa xaru. li taxoon nag mag ñi di joxe junj yooyu mooy ñiy wax arxuraan kenn du ko takk, arxuraan dañ koy takk. déglul ma wax la, dafa am loo xam ni mag ñi dañ ko daan liggéey. lii ma téye maa ngi ko jëlee ci mbindub Maulana Cheikh Ibrahim. da daan wax ni dëkk boo demee ñuy lekk doomi aadama mooy ñuy lekk nit, wala ñoo xam ni da nga leen a fekk kenn daa la wax doonu ci jullit te ay fétiche yu bon lañ yor. mu ne moomee boo ko yoree mu doonub sam ngànnaay di nga dugg ci ñoom jàmm. waaye nag dañuy watatu, dañuy bëgg watatu mooy dañuy doya dal seen bopp ngir rek nga bëgg leen. ñoom dara du leen ñor, waaw ñoom nang leen sopp rek doy na leen. moom la ñu tëggee lii ma téye sama loxo. lii nag moom la mag ñi di woowee tëkku bi tas. ku ma tëkku tas, mbaa yaramam tas, mbaa këram tas tus. ndax nag moom du tàmbali nag si say noon yàqal leen kese, may day màbbu seen lépp ba duñ la mënal dara. te kenn du la fekk ab bërëb wala ci nit doyadal la. nee nañ képp koo xam ne jox naa ko nit mu nekk Amérique di liggéey, tubaab bi sonal ko, fa ñu àndoon di liggéey la toj ab vase, tubaab bu jigéen ka nga xam ne moo leen employé, tubaab bu jigéen bi boolee ko, ka nga xam ne moo leen employé dàq ko, te moo ko gënoon sonal ci entreprise bi. képp koo nekk ak si bërëb di liggéey mu sonal la te laa bàyyi nga takk nomba gi danañ ko fa jëlee, amul demal ma ñëw. dafa am nag loo xam ne tey jii mën nga ko génnee dimbali ci doomi aadama yi, waaye nag ñëy déglu nañuy dégloo xel. nomba gi joxuma ko ku jubadi, ku jub moo ko tax a jug. nomba gi joxuma ko koo xam ne tey jii sa ngëm dëgërul, muslim moo ko tax a jug. beneen bi ci topp nag am ci solo, am ci njariñ, ñi nga xam ne dañuy liggéey yoo xam ne dafa nekk haut risque, moo xam soldat la buy génn ci réew mi, moo xam dafa doon koo xam ni takk der la, moo xam gendarme wala policier, muy nekk ak ay nit te bërëb yooyu dafa bëri affaire defante. mu bëgg mucc ci ay noonam ba noppi nag duñ mën ci moom dara, ba noppi nag mucc ci ñi nga xam ne ñoo koy ñëwal. ndax léeg-léeg nit ñëw indi problème boo xam ku ko laal yàqu, nga laal ko say mbir yëpp yàqu, te sa liggéey rek nga doon def. nga la takkal nomba gi nga dugg seen biir jàmm, bisimilaay jàmm, arrahmaani jàmm. ku am jàmm nga am jàmm, ku amul jàmm nga am jàmm. nomba gi kenn du ko takk liggéey di la jàpp, doo ko takk cap mun ci yow dara, doo ko takk nit di la dogaale di la agressé, doo ko takk di nekk ab bërëb nit di fa yëkkati ngànnaay wala di fa yëkkati fitna. nomba gi nag li ci gën a neex ki nga xam ne tey jii daf ko am dugg ci biir ab mbooloo ma sax dañuy mucc far. kon boo duggee ci oto ba di daw xel nga takk nomba gi, oto ba képp ku fa nekkoon day mucc. bu doon faatu ñu dogaloon ko ci oto du oto boobu, xanaa boo ca naroon yu yëg sax yow yaa koy mujj fomm yéeg beneen oto. kuy faatu nekk fa te si accident la war a faatoo, yow yaa mujjee fomm sax foofu yéeg ci beneen oto. nomba gi nag képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am ko, tëddal di nelaw ci wàllum kaaraange dajal nga ci. man bañ na ko ba général laa koy tuddee, ndaxte man bu coow amee wala dara am nit nekk ci problème yooyu dama naan ko demal nga indil ma ndam. waaw ndax saa bu mu ko yónnee mu indil ma la ma bëgg, ndaw lu ma wóolu la. moom nag mooy tëkku bi tas. depuis 2019 ba tey maa ngi koy jox. ku dugg ci YouTube bind xam-xam les grands secrets da nga gis sama chaîne, boo fa duggee di nga gis vidéo yi ma ci defoon njëkk. waaw ñi ko xam-xam nañ ko, ñi ko am génne na nit ci situation bu ne ci njëg lu xéewale, ndax waroon nañ koo joxe 250 000 waaye nag damaa dog njëg gi def ko 80 000. kon ki may woo di xalaata waxaale, nomba gi mënatul wàcc te musul wàcc. benn prix boobu laa ko mës a joxe. jox nañ ko nit mu yëkkati joxee ko nit 250 000. kon nag jar na lu ko weesu. ba ma ko waxee ma ne ko jaroon na 1 million. da di sama mbokku sëriñ ndeysaan nekk Gàmbi, yàlla dogal léeg-léeg mu am ko fi joxewaat ko. loolu misaal bu ndaw la, waaye ñun lu ñuy jëflanteek nit si sutura lañ koy defee. nit ki bu wootee man lay jot directement, du jot kenn, man lay jot directement. boo wootee jot ma nga def sab commande da nga may yónnee sa tur yaay ak sa taayu ndigg. commande bi 1 semaine lay diire, dama bëgg lépp leer ci vidéo bi. 1 semaine lay diire, ñu liggéeyal la nomba gi foo mën a nekk ci réew mi ñu yónnee la ko. da ngay yónnee sa xaalis 80 000 Wave wala Orange Money wala Ria wala Western Union. képp ku suñu borom dogal nga am ci man wóol te dégg sama wax rek nga wóolu ma nga yónnee ma sa xaalis, incha allahu taala da nga jot
nomba gi ci jàmm ak ci salaam. maa ngi Daaru Cubb Kër Masaar Daaru Cubb ki nga xam ne tey dafa bëgg a ñëw maa ngi Kër Masaar Daaru Cubb boo ñëwee ba Daaru Cubb da ngay laajte daara Oustaz Aliou Sall mi nekk ci télé bi nga ñëw ba daaraam taxaw ci fuuru Oustaz Aliou Sall bi boo taxawee ci fuuru Oustaz Aliou Sall bi laajteel arrêt Awa Diop mu ngi lay féete sa càmmoñ buñ nee la arrêt baa ngi nee nga ñëw si arrêt maire Dia ngay njëkk a passé daal ciy teg arrêt Awa Diop boo ñëwee ba ci arrêt bi rek bu la neexee jubalal boo jubalee ba gis kenkaayeri bi am buntu yu zone yi soo taxawee foofu rek laajteel kër Serigne Aliou Niang xam-xam ñu wan la kër gi. Serigne Aliou Niang xam-xam di ko yàlla may ci wàllub ñaan ak pajum cosaan lu ci mel ni hémorroïde asthme néew kattan hépatite A B ba C cancer diabète ndoxum siti insuffisance rénale olof daan ko xeeru roño xol buy metti ak yeneen ñu ne waaw Serigne Aliou Niang xam-xam bi lée fan mooy adresse am xanaa golf cité Aliou Sow ñu ne lan mooy numéro téléphone am 78 287 25 44 wala 77 853 67 95. bu fekkee ki nga xam ne nag yàlla dafa dogal mu jóge côté Kounoune bi bu ñëwee ba arrêt Awa Diop rek si fu 65 bi di tourner rek na tax wàcc foofu mu woote de vendredi à vendredi maa ngi liggéey àjjuma kese laay commencé liggéey bi 3 heures si ngoon waaye jour yëpp 8 heures mbaa 9 heures boo wootee nag ma ne damay werd bu fekkee sa portable am na WhatsApp bàyyil ma si message WhatsApp wax ma nomba gi nga bëgg bu fekkee amul WhatsApp nee ma awma WhatsApp boo noppee nga woo ma boo wootee nag mu dagg jëluma dafa fekk may bindal nit te loolu lu raar la nga woote ba mu dagg jëluma daa fekk may bind bu ko defee liggéey bi ñu ngi koy commencer à partir de 9h di pare 22h bu jeexee xoolal heure Sénégal heure Dakar 22h bu weesoo boo ma ci woowee jotoo ma bàyyil message WhatsApp nga wax sa bëgg-bëgg ñi nga xam ne dañoo bëgg gën a gëstu bëgg nañ nomba gi waaye seen xel dalul ndax njaayub internet dafa bëri ñu ci nax duggal sama chaîne YouTube xam-xam les grands secrets xam-xam bi x nga koy bindee nga dem nga xool samay mbir depuis 2019 ba tey maa ngi joxe ñi ma jox ba tey ak ñi ma ci mënti jox ëpp na ça fait des milliers de personnes te kenn ku nekk même chose ak satisfaction yoo xam ne fooguñ ko woon lañ amee yàlla na yàlla barkeel mënuñ lépp lii nag ñuy joxe kaaraange la waaye nag waxuñ ki nga xam ne dañ ko koo jox mu dem di def naka sudul noonu ñi jub moo ko tax a jub ndax loo def du mujj fenn bisimilaay jàmm arahmaani jàmm la say mbir mujj tey loolu lañ leen indi loon mu doon nomba gu am solo nomba gu am njariñ ci wàllum kaaraange muy tëkku bi tas keneen ki ci topp nag muy nomba gi nga xam ne mooy ubbi wërsëg muy Abdourahman ibnu Awuf moom nag dafa bokk ci nomba yi nga xam ne ñu baree xam nañ ko ci kër gi Abdourahman ibnu Awuf nag moom mag ñi nee nañ jamono yenente bi bokkoon na ci ñu alalam moom nit mënu ko woon misaal ay caabi magasin am rek da nga ko daan seet ren ba déwén doo gis caabi ji ndax caabi yu bari ndax alal ju bari dafa bokkoon ci ñu ëpp alal saxaaba yi ëpp alal mag ñi nag dañoo jëloon aaya yam leen joxoon ñu tëggee ko lii nga xam ni moom mooy nomba Abdourahman ibnu Awuf am na benn waaye ndeysaan daf ko commandé ne ma Abdourahman ibnu Awus ma ne ko duma arab ab nit ku ñuul laa yii nag gàllaaj ji mag ñi dañ ko doon joxe ak di ko génnee ak di ko jox gone yi ndax dañuy bañ lu baree bari gone yi dugg ci fitna wala ci ñàkk goo xam ni dafay dem ba bekkoorloo sa lépp wala ñàkk goo xam ni surtout kuy door a am tool wala ngay door a tàmbali dara wala ngay door a am place wala commerçant boo xam ne dangaa nekk ci marché bu mag bëgg bokk ci commerçant yi fa gën a am njariñ commerçant yi fa gën a am solo commerçant yi ñu gën a wóolu ak commerçant yi nga ndax moom képp kuy jëflanteeg yow dana ànd ak xel mu dal ba noppi nag alal day dugg sa loxo saa su nekk ak bés bu nekk waaye nag ni muy duggee mooy dugg gu am barke mooy alal ju am njariñ li ñuy joxe du seulement ni sunguf ak reen la ak secret yi fi mag ñi joxe duñu jëfandikoo lépp lu diine lislaam bañ duñ ko laal ki nga xam ne nag xamuñu bu baax na dugg ci YouTube mu bind xam-xam dina xam ni depuis 2019 ba tey ñu ngi joxe gàllaaji te bu baaxul woon nit ñi duñ wéy di ko commandé
nit nag ñu bari mën nañ laa nax internet waaye bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. lu may wax sama diggante sama àqulaay taalaa laa ci njëkk a sóor nit daf may woo ñu waxtaan ba mu ne ma man Jolof laa dëkk jundoo ji ma xam ni kii sama mbokk la ñu wax maam Abdou Aziz maam Maoda maam Abdou man sama maam la sama nijaayu maam la Sofiyatu Ñang ak sama maam ñoo bokk ndey ak baay kon am na loo xam ni jomm naa ko maam Jaara Buso ak sama maam ak ki jur maam Jaara Buso ak sama maam ñoo bokk ndey ak baay moo tax saa su nekk may bàkkoo mën a Sénégal yàlla nag bu dogalee doo bokk fu rëy ba noppi li waa ji di wax bokk ci yax bu rëy ba noppi yor poojub ganaar waaw duuf ca biir yax ba ndaw du ma ko def alal jaraluma ko nomba gi maa ngi ko joxe 150 000 ki nga xam ne nag daf ko bëggaale kaaraange gi ñoom ñaar dama la ci may 5000 francs boobaa nomba gu 150 000 bi 145 000 laa la koy joxe tëkku bi tas bi nag mënul wàcc xalaatuma 80 000 yi fa la mës a yem ki nga xam ni bëgg na ko bëgg yokk bëgg ubbeeku waxuma nag takk nomba gi dem tëdd sab kër déedéet boo yoree place takk nomba gi place bi day gën a dox nga am sa emploi wala nga am sa salaire nekk fa say ganaat dafay gën a yokk lay yokk sa salaire da lay gën a dërmal wala nga am yeneen liggéey yoo xam ne ay maccaat la ci suuf da nga koy def di ci am xaalis boo xam ne musoo ko woon fokk képp ku amee nomba ubbeeku gi doo ñàkk ci sa xeet doo ñàkk ci say biiri nawle mooy ña nga maase kenn du la ci gis di la xeeb ku la ci gis dana la nawloo te lu ci waay am da nga ko am wërsëg yi yamul man danaa ko jox naa ko nit mu am contrat 83 millions contrat mu am ko ci lu gaaw jox naa ko nit mu wooma ne ma am na contrat bu baax a baax ci ay liggéey yoo xam ne fonction publique la bëgguma tudd fii li mu xaalis waaye ëpp na ay milliards jox nañ ko nit it gis ay mbiram soppeeku bu baax a baax ba Dubaay ga mu nekk montoor ba mu mujjee photo dane ma 36 millions lay jar montooru 36 millions moom musuma koo dékk mu ne ma ci franc CFA boo ko wecci ko 36 millions am na yeneen yu ma wax waaye sénégalais dafa neexa naqaree wax te dafa am ñoo xam ni tey bu ñu yorut buñ déggee yenn yi ñoom balaa daraa wax rek ñoom weddi nañ fekk déedéet yàlla moo bindee noonu li may wax saa su nekk léeg-léeg nit ki ñëw ci yow ne la jamono ji dëgër déedéet dëkk bi musul dëgër yow sa jamono moo dëgër mooy sa yaram moo setul mbaa da nga amul ubbeeku yu fort fi nga naan jamono ji dëgër am na commerçant boo xam ne ay milliards lay saam ci taabalam di liggéey fi nga naan jamono ji gis nga saabu jafe-jafe amee naqaru ñii ñu mooy doon bànneexu ñii nomba gi nag fa naqaru nit ñi di doonee bànneex yow ca bànneex nga ngay bokk fa bànneex di doonee bànneex ci ñoom it ca bànneex nga ngay bokk da nga ubbeeku say mbir dana dox ñi ngay jëflanteeg danañ la bëgg danañ la jox nopp danañ la jox bopp ki nga xam ni dafa yor ay menuisier métallique soudeur tailleur moo xam lu mu mën a yor mu koy liggéey bëgg ci loole am ci fatxun mu biin mooy ubbeeku gu bér gu sax na sàkko nomba gi bu fekkee ñoom ñaar nag ngay jëlandoo muy tëkku bi tas ak Abdourahmane bi dama la ci may 5000 francs nga yónnee ci Abdourahmane bi 140 000 tëkku bi tas bi 80 000 ki ma wóolu da ngay jël sama numéro boobee mooy sama numéro mooy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 77 853 67 95 Aliou Niang mooy sama tur ku nga xam ne dafa bëgg a yónnee ngir ñu liggéeyal ko numéro yooyu ñaar yëpp am WhatsApp boo ci yónnee message ñu déggante nga bàyyil ma message bu fekkee sa xel dal na nga yónnee sa xaalis mu nga xam ne ci Wave bi wala ci Orange Money bi ñu commencé liggéey bi da nga may yónnee sa tur yaay ak sa taayu ndigg nu ëw nomba yi bu nekkee ñaari nga bëgg une semaine la liggéey bi bu dee benn bi it nga bëgg une semaine la liggéey bi bu liggéey bi noppee ñu yónnee la ko dégg nga waxuma nag nit ki nga xam ni tey dangaa dugal tay sa xaalis naan est-ce que mën na pare suba ma dugal soxlawuma ko nga bàyyi ndax li may joxe nii ak lu muy am solo nit ki jënd ko ma mën caa bëgg noonu la ma amee solo nit ki suñu relation bu ma ci doon kuy sëgg 80 000 wala 140 000 wala nit ka jënd ñaari gàcce googu du tax may daje kenn di sëgg ci àdduna dara jëlalu ma ko damay njaboot
ñi nga xam ne nag yàlla dogal na ñu may suivre nañu bàyyi xel loole bu baax a baax tey loolu la leen indi loon mu doon mbir yu am solo mbir yu am solo njëriñ. nomba yi nag ak kii dañoo ànd ak ay sangat kii rek sangatami 7 la kii sangatami 7 la sangati nag boo ko jotee mbind mi lu ci ëpp day sonn na nga ko xooj nga defee ko ni ñu la ko waxee dinaa la vocal yépp nga defee ko loo ci juumit yónnee ma message man je suis disponible 24 heures sur 24 kii de 8 heures naam daa léeg-léeg dama faaw ma nelaw damay su ma xëyee 9 heures téye naa sama téléphone ba 22 heures foo wootee jot ma boo wootee ma ne damaa téye kurus waaw ñi nekk Europe nañ xam heure Sénégal laa leen wax bàyyi leen message WhatsApp ngeen wax li ngeen bëgg su ko defee bu ma noppee ma tontu ñu dalal xel yi te xam ni incha allah solution am na ci ubbeeku ak ci kaaraange jërëjëf mucc gu ànd ak mos ku ci bëgg yàlla na ko yàlla yombalal.